mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jéey production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Magnick Kayré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex. jërë ngeen jëf mbokk yi seen lutte ñu ngi leen di bégg bu baax a baax ak mbokk yi seen Lutte TV mbokk yi nag bu ñu gisee toogaay bi xam nga ne dañuy waajal bés bu am solo moo la doon le 9 février le 9 nag jéey production moom moo woote waaye diggante jéey ak ki nga xam ne moom mooy Lirou Diane comme ni ko olof di waxee rek diggante soow la ak caakari da ngay jaxase lekk wala nga jaxase tur waaye mbokk yi nag bu ñu gisee ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès comme ni ñu koy waxee xam nga ni Lirou Diane nag monument la ci biir Guédiawaye wala ma ne Lirou Diane symbole la ci tey Sénégal làmb Sénégal ndax lu baax lay wax lu baax lay def mbokk yi nag looloo waral ñu dox fi nga xam moom mooy Guédiawaye fas yéene waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès fas yéene waxtaan ak ki nga xam moom mooy Lirou Diane ndax nag lu neuf la ñuy waajal muy bésu àdduna di bésu Guédiawaye yépp ñaari xale yu mën a bëri ñoo koy bëri muy Bouba xam ngeen ko ndaanaan la ci wàllu làmb waaye ak kan ñu ne Bour Sine doomu Bawol muy nag bés bu rëy di bés bu doy waar damay bàyyi Sa Thiès mu nuyoo wala ma bàyyi Lirou mu njëkk a nuyu Lirou maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf Serigne Touba jaarama maam Cheikh Ram Fall maa ngi lay nuyu di la ziar di la bëggee di nuyu tamit Lamine ak sa caméraman nu mu tudd maam Cheikh di leen bëggee bu baax a baax ndax vraiment damaa kontaan ci yéen ak mbégte mi ndax lii rek mbégte la ndax vraiment bis bu mel nii su amee jéey jël bis bu mel nii tuddee ma ko ba pare ma daal taxaw ngeen ne dangay toog nga taxaw nga wër sa rakk yi ñu wax si bis bi ndax bis bee toll noonu ndax bis bi ñu la tuddee du bis bu ndaw ba pare ki la tuddee bis bi dafa am cofeel ci yow at fi ngeen jaar at ni ma mel ak moom vraiment mu def lu rafet lii dama ciy kontaan déplacement bi ñëw ba fii tamit fekk sama rakk grand champion Sa Thiès grand champion nee naa ku ko jëlul da nga koo ragal ku ko jëlul da nga koo ragal tappet yi nag dafa bari ci làmb ji instant yi waaw tappet yi dafa bëri ci làmb ji maa ko wax tappet yi dafa bëri ci làmb ji toog teel sa micro toog sa néeg wala ñu dékk la micro nga ñëw ci plateau yi ratatatit di wax rek kii ku ñemee li ngay wax te doo ragal nga jël avance am maa ngi taxawaalu de waaw avance maa ngi taxawaalu waaw avance maa ngi taxawaalu de ku ko jël da nga koo ragal yaa rien dafa war a bëre xam nan ko am na ko fi mayoon wër ndomba de tamit ngi ratatati wax rek xam nga ko ki mu fi mayoon wër ndomba waa ciim ngaan gaynde ban gaynde muus du gaynde muus la muus waaye yow dimbali ma ngaa may moytuma ko na jël avance bi fekkee li muy wax dëgg la ci moom na jël avance bi barki Sëriñ Bamba Mbàkke su jëlee en Sa Thiès noq ko ba mu dey waaw na jël avance bi tappet la ragal la ci ruqam lay toog di ratatati wax rek na jël avance bi Sa Thiès da ko may wër ndomba jàpp ko duma ko daan ko waaye xëy na ma est-ce que boobu at bii ñoo bokk benn la c'est la même chose boobu moo gën a wow moo gën a dëgër waaye bii ciim du dara day nappe waaye góor gu dëgër fii la fekk baax xale bu tuuti kan mooy cim yow Zarko moo mag barki Rasulullah Zarko mag la moo tax muy watu nel rek Zarko mag la na jël avance su fekkee li muy wax dëgg la ci moom na jël avance bi tappet la bàyyi déedéet tardewul Sa Thiès si Zarko la tardé Baye Ndiaye dox na combat bi wax na ma Baye Ndiaye dox na combat si Zarko la du ci kii combat du yàqoo ci moom kii su ko fayee lu ko war a fay boole kaak adversaire mu bëreeg moom champion la barki Serigne Bamba Mbacke ku ko jëlu da nga koo ragal man maa ko wax
ku ko jël da nga koo ragal te et puis combat mag kii revanche moom mooy jël sa revanche dañ koy may revanche dañ koy may revanche. kan fa ba la defee examen ñoom ñaata yoon la defee examen sa moom mu sa am ndam fii Zarko mu sa am ndam Géejawaay mu su fee am ndam guy gi da ko jàpp buddi ko ba ci kaw dóor suuf kii ñoom may ko wër romba ak ñëpp yow Zarko yéen xar yi li fi nekk di leen tuul la ndam di kii rek am ñu nekk ci ginnaawam di ko waxal rek xew fii la fekk baax na ko noppal naka xewam moo xam at xewam su xewee moo xam su ñëwee xewam boobu dootul xew li tax muy wiir xam na ko fi mu ne sëriñ mu ngi fay dem pour bëgg a jekku kii ba pare doo ko jël avance bi su dee li muy wax ci moom gaynde la ci moom na ñëw su ñëwee saakee jàpp ko duma ko ba mu bëgg a réglé tapet la ragal la kii ko jël kii xale la waaw adversaire la waaye Modou Lo moom fi mu ne moom yaakaar naa ne moom combat la Tapha Tine giri at giri waaw lamb la ay adversaire am lanu kii ko jël danga koo ragal def àgg na fa mu war a àgg na fa ana champion du monde nan la ko def nan la def champion du monde waaw rëpploo ko papa ji toog fee di jooy muy Xaadim Njaay toog fee di jooy di ratata direy làmmiñ kii ko jël danga koo ragal champion yi fi nekk yëpp daan na leen waaw waaw gaa yi ñooy koy moytu ñoo koy moytu dañ koy moytu làmb ji moo bëri moytonte bi ku xam ni soo ko jëlee avance am doo nelaw guddi wala say mbokk nelaw dañ fay nekk di moytu di wiir di wut lu yomb te làmb ji nag amatul lu yomb amatu fi voilà fii nag ku bëgg lu yomb nag damal ca xaj waaye fii lu yomb amu fi ku bëgg lu yomb na dem ca xaj fii lu yomb amu fi maa ko wax waaye yow dimbali ma ku bëgg lu yomb na dem ca xaj fii lu yomb amu fi xam nga ko tapet bi rek Grand Yoff waaw jàpp fii noggatu xale yi rek di nappe rek acca bismillah la ilaha illallah kii de du xale bu ñuy noggatu na ñëw kii du xale bu ñuy noggatu laa la wax kii xale bu ndaw la bu tuuti di liggéey nag waxul benn xale bàyyi naa la ak yàlla waaw incha allah dina am combat léegi dina am combat incha allah rabbi dina am combat léegi incha allah rabbi waaw damay entraîner damay mettre yow da ngaa soxor ngaa mettre dimbali ma ngaa mettre jógal fii da ngaa soxor waaye yow da ngaa soxor jox ko ma wax ci bis bi. mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulaye Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jéey production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Jéy Seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Magnick Kayre doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak